ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey dañuy ñëw ci li Macky Sall fas yéene ci réseaux sociaux yi wala sax tàmbali na ko depuis bërki démb ndax moment bi ñuy wax ak yéen teg nañu loxo ci Saint-Louis benn mbokk bu ñu ràññee ci turu Gas El Salvador yàgg def intervention yu am solo ci page Facebook am ñu tuumaal ko ne dafa accuser Mansour Faye ak doomam bu ñu naan Aïssatou Faye jaaree ko ci xarala yu yees yi lan la ñu tuddee tuuma daañ ci revenir ndax li Macky Sall ak la dynastie Faye Sall namm ci réew mi mooy dénk ngeen ñu waaye loolee ngeen ñu dénk amoo leen droit caytu wala sampab laaj mbaa càmbar fuñ ko dugal boole kook arrogance ak yëg sa bopp boo xamante ni foo ko nattaweesu na ko maanaam ay sàcc yu am fit ñeme wanewu tëree làmmiñ amul dara luñ ci làq. léegi ma daaneel rek. bisimilah boobu ci question bu ci bëggoon toftal ñu ne moom mi ko gagné 18 milliards yi sa xarit la loolu dëgg laa bu dëgg. ak itam li may daaneel mooy boo ko waxatee ma porté plainte non c'est vrai boo ko waxatee ma porté plainte. waaye toog sa ordinateur di topp di kaj yi suba ngoon di saaga di xuloo jàpp ne yow yaa moom réew mi ba ci kanam loolu mu ngi suñu kanam. bu fekkoon disons nekkumoon ci fonction bi nekk une personne boo xam ne qui est dans le privé wala may nekkuma ministre suñ ma wooyee ma dem mais ministre la poste ministre il faut que nit ñi fonk ko il faut que nit ñi jox ko gëddëm suñu bindee daañ leen tontu jox wax leen ay tontu yu leer nañ te dara du ko dindi. mais vous n'allez pas vous rendre. mais buñ ma convoqué man wax naa ko man du ma dem bu neexee yàlla. buñ ma convoqué man wax naa ko man du ma dem bu neexee yàlla. Pas laisser les gens sous l'anonymat du clavier passer leur temps à insulter d'honnêtes citoyens comme ça de façon gratuite. Ça, ce n'est pas possible. Et on va y mettre un terme. donc lii la Macky Sall namm nee na dafay dakkal yéen yi am ci réseaux sociaux yi daañu revenir ci discours bi ak luy sabab bi du leen lu dul nañu yore réew mi ci càcc cakaay ak puukareewu waaye duñu may kenn fu mu ko waxee. démb ñu bari laaj nañ ñu ana vidéo bi ngeen réalisé woon ci dossier blanchiment d'argent bi Mansour Faye ak doomam Aïssatou Faye def puisque dañu absenté woon lu yàgg amuñu woon sax possibilité lire suñuy message bi ñu dellu si waatee consulter suñuy mail ndekete depuis le 30 avril bi ñu weesu semaine bi ñu génn Mansour Faye dafa neexal ay ingénieur informatique pour vidéo boobu noonu bu ko sénégalais gisati bañ na ko ba doomam bu jigéen bi pour wal leen di jubuñ turu compte Facebook am defu ci Aïssatou Faye léegi dafay làqatu Aïssatou mosaan la ci bind pour képp ku koy wër bañ koo gis maanaam weddiwuñ ni ñoom ay sàcc lañ génn ñu prouver itam ni fii ak fii la Aïssatou Faye jëlee ay milliards ndax ci vidéo bi ñun dañoo joxe ay firnde mënuñu itam porter plainte pour diffamation ndax preuve lépp la ñu joxe xanaa jaay doole comme ni ñu def Gas El Salvador. léegi ci lañ daal di signaler vidéo bi waa YouTube pour atteinte à la vie privée maanaam dañoo sulli seeni mbootu famille te effectivement loolu buñ ko defee YouTube da koy nangu ñun mënuñ ci dara ndax ci vidéo bi ñun lañ koy assumer dañoo joxe ay documents yoo xam ni c'est confidentiel maanaam Mansour Faye doomam Aïssatou Faye ak ñiñ ko sekkal ñoo làqatu def ko sàcc xaalis Sénégal jënd ci ay terrain wu centaine de millions. lii ñun buñ ci noppee ay complice lañ nangu nañ ñi dañoo joxe information confidentielle parce que haute trahison la li ñu sàcc te mu mënoon defar réew mi. vidéo bi nag naam nekkatul YouTube mais publier waat nañ ko suñu page Facebook télécharger leen ko partager ko ngir mu wër Sénégal ndax ñun li ñuy def ragaluñ ko dara duñu tax a reculer du signalement du menace du kaso. lii sax naruñu woon nekk di ko expliquer parce que bëgguñ di victimiser wu. ñun suñu jëm yi amul njariñ mais gannaaw ba Mansour Faye ak doomam tëjluwee Gas El Salvador dina am ñu jàpp ni ñun dañoo xëy rek supprimer vidéo bi parce que amuñu woon preuve ci liñ doon wax alors que leneen moo nekk ci ginnaaw. depuis ba ñu créé chaîne bi vidéo bu ñu mës a def dañ koy assumer dafa fekk ni parfois da ngay utiliser son wu jàmbur wala vidéo ngir illustrer benn mbir fekk borom daf ko protéger mu daldi lay signaler YouTube supprimer contenu bi wala nga fësal ay document privé. comme kaawu Mansour Faye ak doomam Aïssatou Faye ngir leeral seeni sàcc ñu gaaw plainte ko YouTube parce que ay document confidentiel la moo tax képp ku ko mën ci yéen saa ñu dugalate vidéo rek gannaaw laakee commentaire yi parce que moo ñu may doole lu am solo la gaaw leen télécharger ko balaa même 24 heures
bari na yu am ci suuf ci pexe galgal yoo xamante ni buggun di ci wax parce que victimisation bu bari baaxul dañuy préférer gérer ko te kenn du ko xam parce que ñoo choisir domaine bi ñoo choisir jàmmaarloo koy bandi yoo xamante ni buñ la mënee rey sax rey la donc yow yaay dëgër te bañ a dëkkee jàmbat di gérer yenn ci suuf ñun li ñu gën a amal solo jamono ji mooy xam nañ ni fi ñuy laal mi ngi def effet liñ naan fi nga wokk foofoo xasan mi ngi metti lool ci defkatu ñaawteef yi ba ñu tàmbali jëfru di xataraayu donc du sax période dellu ginnaaw sàcc lubal ak corruption ba noppi na kenn du ko wax lii sénégalais yi mësuñu koo may benn nguur te du Macky Sall mooy stoppé dynamique boobu noonu. Qu'aucune société organisée ne peut accepter ce qui se passe aujourd'hui chez nous. Donc ça, on va y mettre un terme d'une façon ou d'une autre. Alors j'attendrai avec donc beaucoup d'intérêt vos conclusions et nous verrons comment très rapidement finaliser cette loi sur la régulation des réseaux sociaux et de l'Internet, d'abord pour des questions de sécurité nationale, d'abord, et pour des questions aussi de respect de la concorde nationale, de respect de la dignité des personnes, pour pas laisser les gens sous l'anonymat du clavier passer leur temps à insulter d'honnêtes citoyens comme ça de façon gratuite. Ça, ce n'est pas possible. Et on va y mettre un terme. Macky nee na dafay préparer benn loi ngir mën a càmbar li xew ci réseaux sociaux yi ci nii nag wala ci nële ndax nee na mënuñ nangu ay nit nekk ci internet bi di saaga ak ñàkk wormaal ay doomi aadama loolu moom dëgg la nit mën ngaa joxe sa xalaat te soxlawoo yëkkati yenn kàddu yi rawatina bu dee da ngay wax dëgg soxlawul ñàkk teggin mbaa saaga yaay wala baayu jàmbur mais Macky ci boppam balaa ñu ñëw ci ndax mën naa réguler réseaux sociaux yi déet moom li muy wax sax gëmu ko ndax moom ci saaga ak ñàkk a wekk sénégalais yi la nekk depuis 2012 maanaam nit boo koy yedd da nga koy tane tuuti te Macky Sall tanewul kenn ci jikko bay joxe leçon de morale bërki démb la moom Macky recevoir palais sàcc boo xamante ni dafa randal ay liste coalition opposant donc moom làqatu ci kër Farba Ngom ngir ñooñee bañ a présenté wu Matam Macky daal di koy recevoir palais ba noppi neexal ko xaalis ci sàcc boobu mu defoon. léegi bu ñu publier genre image yi ci internet bi Macky lan la bëgg sénégalais yi woowee ko duñ ko wooyu lu dul un receleur ab wuyu buy làq moroom woyoom te pourtant looluy dëgg du saaga un chat il faut l'appeler par un chat su ko defee nag nga gis les moralistes naan ñoo ngi saaga Macky ci internet bi booy yaruwuñ alors que saaga bi gën a rëy mooy ab ponkalum président ñu jox la palais nga soppi ko bërëb buy làq délinquant yi ak bandi yi lii mooy insulte bi gën a rëy beneen bi mooy am na benn femme nee naa leen am na ñoo xam ne jomb nañu tudd seeni tur mais juste pour jox leen exemple koo xam ni boo seetee vie privée am jaar-jaaram du sax modèle bëgguñ dugg ci yenn détails yi mais juñu doy na borom xel moom léegi gannaaw ba mu fawee ndawam ba teeral métier léegi mooy nekk ci internet bi di créer képp kuy critiquer Macky Sall ay histoire yu garaaw a garaaw même bu la xamul musulaa gis xamula ci ndey ci bàyyi mën na laa fental ay sos yoo xam ne ku ko dégg tee sa gémmiñ bi ko Macky yëgee da ko recevoir palais ci saageeg sos yi mu nekkee. sama président nag kuro Macky biñ ma doon woowee nag leer na. kontaan naa sa liggéey. kontaan naa trop léegi nag di ngeen xam ne nag li ma doon wax dëgg la. sama waajaa ngi lu dul dëgg rek du yàgg. Macky ngi defal nii. donc kii mooy Macky Sall ki ne mooy jox ndaw yi ay leçon de morale mais ba tey ci réseaux sociaux yi tax muy wax loolu junjoon nañ ko fi lu yàggul APR dañoom benn cellule ñu koy woy les répondeurs automatiques maanaam dañuy jël ay groupe jeunes yoo xamante ni xëyuñ gontu ndeysaan ñàkk ambition ñu leen di dugalal connexion chaque mois teg ci di leen fay seen liggéey mooy ku ci nekk da ngay créer compte Facebook YouTube TikTok yu baree bari ak ay tur sant yu bokkul par exemple benn nit mën naa am ay 30 compte yoo xamante ni bu ci nekk ak turam ak santam ak photom bu ñuy téléchargé ñooñu ñuy wër fépp di saagay activiste ay opposant wala képp kuy critiquer nguuru Macky Sall ay réponse automatique nag la ñu yor duñu tontu ci xam-xam ndax jànguñu xamuñ ñoom saaga rek lañu leen sant da ngay nangam doomu nangam nga sa nangam tànn lii liggéeyu Macky Sall la te loolu ay naataangoom ñi koy liggéeyal ci boppam ñoo taxaw wax ko devant les caméras
kenn ci ñoom dem na ba naan Macky Sall xale yi même bu ñu demee ba amuñu crédit sax dañuy def lebal ma pour mën laa défendre ci réseaux sociaux yi keneen ni Macky Sall moo ma affecté ci réseaux sociaux yi ngir ma koy xeexal. Il a fallu qu'on leur dise une seconde que le président Macky Sall a besoin d'eux pour porter ce combat-là sur quelque chose qui était comme un talon d'Achille chez nous, pour que chacun y mette du sien. Il est arrivé que des jeunes étudiants qui n'avaient pas 1000 francs de crédit fassent du lébalement pour vous défendre. dama bañ a wax déggoo li ma wax léegi dama la dañoo fal suñu njiit suñu kilifa mu nekk président de la République falin bu rafet man dama ni ba wax jotee wax naa man li ma doon wax pas mooy mu doon wax mais président Macky Sall man moo ma affecté woon ci réseaux sociaux yi ak yi moo ma affecté woon ne ma demal waxal ma fii défendre ma fii moo ma ko sant donc ñun bu ñu toogee tey dégg coow la réseaux sociaux yi parfois nga déglu sax kenn ku ne na Macky Sall wax ci réseaux sociaux yi da ci jël ay mesures mel ni waa ji yëgul tinul alors que moom mooy safara bi xam ba taal bi naru yóbbu Sénégal ci musiba moo ñu yóbbee ci situation bii. bu ñu desee ba tey ci tuuma ak accusation jëm ci réseaux sociaux yi mais benn waay moo wax ni moom nguuru Macky Sall ñoo ko fay ci dossier Adji Sarr bii maanaam dañu jël Adji Sarr waxloo ko mu mel ni kuy wax ak keneen alors que moom dong mooy wax enregistrement vocal lay doon su ko defee moom dafay toog ci site internet bi mu créé tudd VIP nangam ak beneen chaîne muy Leral TV ñoom ñaar ñooy collaborer ne audio yi ñu doon wax ci dossier Adji Sarr mi ngi nii moom moo jibal ni nguuru Macky Sall ñoo ko fay ngir muy def loolu am na ci ay terrain am ci ay millions. man sama intérêt laay liggéey la ma ciy lijjanti naa si nga seen ginnaaw kër gi foofu ci côté géej jox lañ ma fa ngandim terrain yor naa samay kayit yor sama lépp man je suis un businessman lijjantiwuma leneen voilà yoruma seen carte APR ma dew ma seen meeting dew ma seen am keroog xam maa ngi lay naan Bougazelli bi nga ma woo dama foog nga jàppale ma man pare naa lépp loo bëgg mën na loo war laaj mën naa la ko jox foofu da ngay dem jël li ngay jël su amee benn wax nga waxal ko romb fële bàyyi gars yi di saaga wala di expliquer su ci paree moo xam su ci parewul moo xam parce que décidé woo Cheikh Yérim Seck noonu la def ba nekk fi millionnaire de yor fi ay këram yu dul jeex donc nag luñ ko saaga mi ngi ak sutura mi ngi ak terangam yor ay këram yor ay bagaasam donc nag doo nekk ci milieu ba génn ci doo ci yor dara man sama bopp laay lijjanti. donc tey bu réseaux sociaux yi nekkee ci pëccoxoo yàkkante der bi mel ni tulleeg màlle lii liggéeyu Macky Sall la juste pour toroxalay nit te ñi muy recruter ñëpp koo ci xool nee naa leen amul trajectoire bu baax maanaam doo xool parcours am naw ko da nga leen di seexlu amul looy xemeem ci ñoom. erreur nag bi gën a rëy bi yenn ci militant ak sympathisant opposition bi def mooy topp Macky Sall ci bases yooyu noonu maanaam boole leen ak ñoo xamante ni tekkiwuñ dara ñu nekk di tontante ak ñoom ci internet bi wàccee seen bopp. lii stratégie bu Macky Sall réussir la moo tax fan yii yëpp ngeen gis débat politique bi baa wàcc ba ci suuf a suuf gars yi dañoo tombé ci piège boobu noonu. nit da ngay xam ñooy tontu ak ñoo dul tontu débat yoo xam ne kenn du la ci dugal ñuy tudd seen tur ak ñoo xam ne da nga leen di ignorer complètement parce que du ñu say nawle tudd bi nga leen di tudd mooy tax ñuy gën a rakkaaju ndax amuñu rusukaay yi. ñun chaque jour nit binduñu nañu kañ ngeen di wax ci diw tey occasion la pour leeral ci mbir moomu. chaîne bi créé wuñ ko pour golo gu tëll rek ñu def ci vidéo li ëpp ci li ñuy def recherche la gëstu pour bañ a juum boo ci noppee nga structurer li nga war a wax wutal ko yoon ba mu neex a comprendre ci ku ne moo xam niveau ba mun a toll enregistrement door a ñëw montage door a yegsi maanaam pour vidéo 10 minutes ay heure lañ ciy consacré ñiy liggéey ci wàllum audiovisuel xam nañ li ñuy wax. léegi bu benn golo tëllee fële yow rek taal téléphone am wax lu ko neex moo xam ci benn dossier wala sax ci ñun nga gis ku ñu yeb bu doy ni jël temps binduñu message naan ñu tontu leen diw liñ leen di xamal tey mooy tontuwuñu kenn lii faa mu leer dafa am tur ak kanam yoo xam ne dañ ko araamal suñu nopp ak suñuy bët bay yàq suñu temps naan dañ leen di jagleel vidéo spéciale. occasion wala bëgg a leeral benn mbir sax mooy tax yenn saa yi ngay wone photo ñenn ñi pour quelques secondes ku doy di nag ba dem di seetaan ñeneen wala leneen di fa jëlee ay mbir ñëw duñu ko baaxe naan tontu leen ci wala wax leen ci lii ñooñu yabuñu mais yow ma fa dem di seetaan ba toqal leen sa nopp ba ñu koy baaxee non yow yaa ñu yab
newuñu fi di tontu kenn du ñaay répondeur automatique. conseil nag bu ñuy jox surtout ñi gën a féete ndaw te ñuy suivre mooy internet ay avantage kese moo ci nekk. gannaaw boo informé woo ngir xam liy xew si réew ak bitim réew saafonteeg say am di jàmm temps bi ngay perte ci seetaan ay caaxaan pendant des heures loo xam ni boo paree xoolaat sa bopp du la apporter benn mbir mën nga ko investir ci sa bopp ci ay formation en ligne gratuite wala sax naka la ñuy gagné xaalis ci internet. da ngay gis benn jeune européen wala américain ba ci Afrique bii boo xamante ni boo ko nee salaire mi ngi nii dafay bañ ndax mi ngi gagné des dizaines de millions d'euros par weer ci ay actions yu mu jënd ci internet bi boole ci créer ay site internet di def affiliation créer ay réseau di jaay ay formation ak yeneen ak yeneen. yow jeune sénégalais bi ñuy seetaan mën nga ko ak benn connexion internet ak sa carte GAB. dëgg la internet am na lu bon mais avantage yi ci nekk moo ëpp téeméeri junni yoon ay nit ñoo ngi ciy tedd am ay sources de revenus yu baree bari ci simple connexion di ci suturlu ba réccu sax temps bi ñoon perte ay jamono ci ginnaaw. kon li message bu ñu bëggoon lancer à travers vidéo bii nii nañu def farata te wàññi yenn perte temps yi ba bëgg ci laaxaale ñoo xamante ni amaana seen domaine du foofu nit da ngay am priorité. donc tax solo bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.